waaye kay ñaan googu mu la yónnee wax nañ ne Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko dénkoon soxna suñu wax Faatimatu Zahra ngir mu di ko jàng saa yu tëdd mu jàng ko juróom benn yoon. wax nañ ne képp ku koy jàng suñu borom dina ko musal ci tiitaangi waaye itam dina ko musal ci ay njàqare waaye dina ko musal ci ay bor ak ñàkk waaye mboolem loo xam ne rek da koy tàyyeloo ci jaamu yàlla suñu borom dina ko musal insha allah. mu ñaan googu mu la yónnee mu tàmbalee ci allahumma rabba samawati sab'a wa rabbal ardi wa rabbal arfil ashim rabbuna wa rabbu kulli shay'in faaliqul habbi wan nawa munzila tawrata wal injil wal qur'anil azim a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta aqitu bi nasiyati anta al awalu falaysa qablaka shay'in wa anta al akhiru falaysa ba'daka shay'in wa anta al zahiru falaysa fawqaka shay'in wa anta al batinu falaysa dunaka shay'in iqdi anna dayn wa aghnina min al faqr mooy ñaan googu nga xam ne dañ koy jàng saa yu tëdd nga jàng ko juróom benn yoon suñu borom insha allah dina la musal ci tàyyeel ak mboolem loo xam ne lay gàllankoor moo xam ay bor la moo xam ak tiitaange ngoo xam ne dina lay faral di dikkal suñu borom na la musal insha allahu taala